Yes, yes. Noppi leen ñu dem. gaalu waay policier gaalu waay temps bi fi amul lamp gaalu waay jërëjëf la presse pare ngeen ah waay baax na waay moo bari e jërëjëf maa xam fu mu nekk yes e jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di bëggee di am mbégte ak contentement bu mag mbokk yi ñu teew fii tey ci Guédiawaye fekk fi un très grand champion mbokk yi ñu ngi fii ci stade bu Ndiarème tey ndaanaan lañ fi fekk xale bi nga xamante ni moom moo doon Balla Gaye numéro 2 mbokk yi kooku mooy fils de Balla mbokk yi ñu jëm ci bis bu mag nag bisu le 1er février mbokk yi ñu ànd ceeg Albourakh Events ki nga xamante ni moom mooy fils de Balla war ci daje ki nga xamante ni mooy Poutine doomu Yoff bi fils de Balla maa ngi lay nuyu ma bàyyi la nga nuyoog téléspectateurs yi wala ma bàyyi la nga nuyoog sénégalais yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan. Baye Balla maa lay fay ginnaaw bañ sant yàlla julli seen bi sant suñu ñaari waajur bu baax di sant sama sëriñ bu baax sëñ Moussa Nawel di sant njaboot sëñ Moussa Nawel yëpp di sant waa Porokhane bu baax ngeen ñaanal ñu dem ci Porokhane bi yàlla dem leen ñu dem si jàmm ñibbi si jàmm waaw di sant tamit sama famille bu baax sama papa sama yaay sama mag yi ku si mel ni papi Alain Ismaïla Aliou Ndiaye Mbaye Faye ñoom Yeya Landing Dame waa Tëngéej sama famille papa sama famille yaay waa Bargny ñëpp maa ngi leen di woo si làmb ji di sant tamit sama xarit yi wax dëgg ne yàlla aw ma seen fay gis naa seen taxawaay boobu léegi aw ma seen fay quoi wax dëgg ne yàlla ak waa ku ñaanal fii sa Balla rek maa lay sant bu baax di la wax nga gën a ñokk ñaani dimanche yàlla maa ñu ndam di sant tamit 54 ASC di leen sant ñoom ñëpp di ko teg ci loxo boobe Ibou Guédiawaye Sora police waa police maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax sant commandant bi préfet ñoom ñëpp commandant bu waxi naan bi ak bu géej central maa ngi leen di sant bu baax maa ngi leen di sant ñoom ñëpp di sant tamit Modou Faye waaw ki ñu tuddee bu suite maa ngi koy sant bu baax Modou Faye aw ma seen fay di sant ñu école de Balla Gaye bu baax encore une fois mbëri gis naa seen taxawaay bu baax waaw mais ñoom ñoo may jàppale chaque jour sant naa leen bu baax a baax di ko dox si loxo Moussa Ndour Mbaye Fall Père Ousmane Ndiaye ñoom ma tëgg Mangane Maysa Aline Fall waa école du yëpp di sant tamit sama papa la Diop bu baax encore une fois waaw ma fayam gis naa taxawaayam gis naa conseil fils de Balla bu ñu ñëwee ci sa diggante ak sa adversaire fils de Balla gis nañ ko mu préparé combat bu ne mais combat bi dañu gis fils de Balla mu jëlee ko au sérieux préparation bi ñu gis ne fils de Balla dafa am xëy na feneen fu mu teg bëtam combat bi bis bi la wala adversaire bu mel ni Caatu Yoof non man préparé ma Caatu Yoof rek man sama beneen adversaire laay préparé prochain combat laay préparé. prochain combat. waaw prochain combat laay préparé. mais lan moo tax loolu. non nga am adversaire bu mel ni il faut qu'on se dise la vérité. am adversaire bu mel ni Caatu Yoof. waaw déglu ma. ku ne xam ko ci fit wi ak mën a bëri bi ak mën a xeex. waaw mais pour man da nga nekk di ko suuf. adversaire bu ma jaaxal. bëri naa mbër bu ne. bu bëri général Malika. bëri Goro Sock. bëri Dieng Kéré. bëri Mbaye Guy gi. bëri Moussa Jàmbaar. dafa leer général waaw yow man. su ma amee lenn lu may bàyyi xel man su ma gisee gars yi commentaire sax naan ay Caatu Yoof moom fi sax da ko dóor ma rey ñu ne ak jour ne indaale peel la indaale peel. mais est-ce que adversaire yi benn la aussi. waaw déglu ma la xanaa. adversaire de taille bu mel ni Caatu Yoof. waaw yow. ci bagarre bi mën a xeex. Dieng Kéré kan ma ko dàq xeex ci ay moromam. Dieng Kéré kan ma ko dàq xeex ci ay moromam kan ma ko gën agressif te ba mu ñëwee fi ma ko def yemal fa la yem. non mais bii du Dieng Kéré. déggoo li ma la xanaa bii su ma duggee ci géew fu ma la ko taxawal fa ngay taxaw. maa ngi sant tamit sama papa Père Diaw bu baax da nga bëgg wax ne combat bi yow yaa koy diriger. Père Diaw Caatu Yoof yaa koy wax fi muy taxaw. Père Diaw maa ngi koy sant bu baax. non dama ne la combat bi yaa koy dinaa ñëw si question bi. Père Diaw maa ngi koy sant bu baax sama papa Père Diaw. gis naa taxawaayam bu baax maa ngi koy sant bu baax a baax. ak Lirou Diane maa ngi leen sant bu baax. waaw ok. da nga bëgg wax ne combat bi yow yaa koy diriger. la fay neex yëpp wala la fay xeex ak la fay bëri yaa koy def lépp lu ko maa koy def. est-ce que nekkul di sous-estimer non moom nee na nawloo moom si làmp moom moo ko wax
bu lamb ji yéexee dina ma nawloo waaw boo ko lamb ji nee na moom awma dara awma ci benn sens. bu combat bi yéexee. mu gaaw mu yéex ci man lay dépendre. bu yéexee yaa man bu yéexee man bu gaaw maa mën lépp maa mën. Fils de Balla maa ngi lay nuyu. di la féliciter bokk nga ci mbëri gën a yaru ci làmb. waaye dañu gis sa adversaire yéen ñaar fu ngeen dajee ñaar rayante lal ndax dafa am benn rank bi def suñu diggante lan moo tax ko mosoo signature mu mel nii lan la. yéen ñaar non moom moo ñoddi loolu xam nga moom dañuy comme li ko Jackson wax rek li ko Jackson wax rek loolu am. yaa ngi comprendre xol bi moo xaw a bon xam nga boo nekkee mbër dëgg ay mbër yéen a woo kenn jàmm jàpp ne yow rek yaa war a bëri yow rek yaa daan yaa ngi comprendre looloo ko dal mais amuma ak moom benn rankin su ma ko daanee dimanche pare naa ci moom incha allah dimanche yàlla na yàlla sutural. Fils de Balla da ngay dégager ci confiance boo xam te dafa mel ni combat bi da nga ko jël légèrement lan la. légèrement yow boo xoolee li ma dal géejuwaay bi ma topp lii topp ma nga naan légèrement combat bi laa gën a fonk sama carrière combat bi laa gën a fonk sama carrière lu bees sax on est fii du sama place ba yow booy ndaw yi ñu jàpp di leen tëba ñuy bëre gànnaay yi ñu la ko gën a yelloo fuuf barki Serigne Touba Mbacke booy fi ñu jaar ñun fu ñu jaar xaaj bi jaaruñu fa bu la am waxoon dëgg rek du ma sax nekk fii naan damay bëre ay caatu yoof barki alxuraan bu la am waxoon dëgg ñu soog naan Fils de Balla caatu yoof mais bañ a toog bañ a bëre moo tax ma bëre moom mais am naa leen lu ma doon séntu. sa digganteeg waa Guédiawaye dañu gis tey lii topp mbër yu mag yi ñoo la topp tey ni nga def stade bi tey. waaw ci lan la def ci yow. léegi xam nga man Guédiawaye ñëpp laa seq jàmm yaa ngi comprendre man mbër bu si am combat ñëw naa taxaw la yaa ngi comprendre mbër bu si am combat ñëw naa taxaw la mbër bu ndaw bi muy mbër bu ndaw muy mbër bu mag dañ maa fay sama bis rek parce que alxuraan Guédiawaye dama fay sonn lu ne dañ naa leen combat bi ku si am combat dinaa dem su ma amul sama doole sax wala dinaa yëkkati koo xam ne samay ñi xarit yëkkati lu ñu jàppale la voilà. tike la wala yeggali ko rek garaawul waaw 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 léegi xoolal da ngay xool nag fii gis nga fi biir xoolal biir yi amul dara déggoo li wala xanaa Fallou Dia buñ simee ko buñ dalantee dina xam nag xoolal yàlla baax na ma bés mais tuuma jooju dafa rëy est-ce que di nga ko dindi di nga ko teggi ah tuuma jooju dafa rëy ah waaw contact rek contact bu os rek dañoo contact bu jeex lamb bi nañ koo fonk dañoo contact bu sonn. nga am combat bu am solo. di waaj le 1er février sa diggante ak ki nga xam ne moom mooy Caatu Yoff. nga taxaw ne combat bi sa prochain combat ngay préparé combat bi nekk combat boo xam ne sa buntu àdduna la ndax boo ci jugee ak ndam dafay sa porte lamb day mën a tijjeeku nga ñëw tey ne sa diggante ak Caatu Yoff da nga koy jël. waaw déggoo lu ma la xam su ma ko daanee amul kenn ku may bañati ci lamb man ñeneen laay sindu waaw jeex na dimanche nag yow ba dimanche nag yàggatul maa lay fay. bilaay xam naa bu baax a baax xam na importance bi ndax ñëpp nee nañ moo mën kañ waaw yow déggoo lu ma la wax bu xeexee bu dëggalee boppam du ma ko bu mu tëdd bilaay wóor na yàlla bu dëggalee boppam ma dóor ko bu mu tëdd sama téléphone. combat bi ci xeex lay tàmbalee wala ci. ci lépp lu mu bëgg rek ma fekk si ko si lu mu bëgg. samp jaaga waaye déggoo lu ma la xanaa lu mu bëgg ma fekk si ko si lu mu bëgg rek lu mu bëgg ma fekk si ko si. pare naa lépp maa ngi woo xoolal heure fii amul lamp yaa ngi comprendre voilà xoolal policiers yi ñuy dimbali leen ñu rek ah. voilà léegi gannaaw bàyyi ñu sant rek waaw yow gisoo lii autorité yi nañ xoolal Guédiawaye nañ ñu jàppale jëndal ñu billet xale yi dañu bëgg a stade loolu la ñuy woo yaa ngi comprendre ku ñu mën a jàppale. bàyyi baax la xoolal loolu dimanche lay leer dimanche yi incha allah xoolal maa ngi woo sama papa Lat Diop sant naa ko bu baax di woo Pasala Kajaka Lat Diop maa ngi koy woot incha allah mu jàpp si lamb ji jënd billet yi xale yi ñu bëgg a stade di woo sama père Omar Wade sama père sant naa ko bu baax moom lu ma nekk mu nekk si ah maa ngi koy woo bu baax Abdoulaye Diop Xaas maa ngi koy woo mu jàpp si jënd si billet yi Abdoulaye Diop Xaas maa ngi lay woo nga jàpp si jënd si billet yi jàpp nañu si billet yi ah El Hadj Diop El Hadj ambassadeur maa ngi koy woo si lamb ji mu jënd billet yi sëñ Saliou Gueule Tapée maa ngi koy sant bu baax Dieye Sène maa ngi lay woo si lamb ji bu baax Aziz Ndiaye maa ngi lay woo si lamb ji Baye Ndiaye maa ngi koy woo si lamb ji Masada Ndiak maa ngi leen di sant bu baax ñoom ñëpp ah di sant woo Bousse Ka Diop
maa ngi lay woo si lamb ji nga jëndal ma bolok Boucher yow doomu Guédiawaye nga Guédiawaye moo la ñor jàpp si lamb ji booy yi dañoo bëgg dem stade booy Amérique yi sama booy yi nekk Amérique ñoom Lamine Ndiaye waa Sañ Tabañi Mor Belén ñoom ñëpp maa ngi lay woo si lamb ji bu baax di sant sama seexu yàlla ya Kabara ak Maguette waa kër famille Pam Mama di jàlle tamit suñu benn xarit boo xam ne yaayam dafa wàññeeku mi Badara bu Saakees yaayam daa wàññeeku si suba waaw ñu ngi koy jàlle bu baax a baax ak Badou Ngom tamit maamam daa wàññeeku waaw ñu ngi leen di woo tamit Ousmane Sy maa ngi koy woo ci lamb ji mu jàpp si Ousmane Sy Youssou Ndoye maa ngi lay woo bu baax Babacar Tadi Asalem maa ngi koy sant di ko woo si lamb ji Mansour Ba maa ngi lay sant bu baax si sant tamit sama PDG Kanji production waaw moom mu ngi si lamb ji suba ngoon maa ngi koy sant bu baax a baax kooku sama papa la sama nitu bopp la wax dëgg na yàlla lu ma ne suba ngoon mu ngi si tey ci suba rek lañ mujjee gisante tey ci suba mu ne ma foo toll sax man ko maa ngi si di sant tamit seen grand frère Abdou Kanji maa ngi koy sant bu baax a baax Tafa Kanji maa ngi koy sant Abdou Bamba Kanji Laat Kanji famille Kanji bi waa Daaru Rahman maa ngi leen woo si lamb ji bu baax a baax aw ma seen fay lamb ji seen lamb la waa Daaru Rahman maa ngi leen woo si lamb ji wax góor yombul maa ngi koy woo bu baax waaw ak Malick Baye Malick bu góor yombul maa ngi lay woo bu baax si lamb ji si sant tamit Zeus sama doomu nday borom Brésil Zeus maa ngi koy sant bu baax Lamine Dia maa ngi lay woo si lamb ji di woo tamit sama doomu nday Bil borom service des mines maa ngi koy woo si lamb ji nga jënd si billet yu bëri Bil maa ngi koy woo bu baax Baba Gala sant naa ko Fallou waa univers auto yëpp maa leen di sant Mamatar maa ngi koy sant bu baax ñoom ñëpp Jamil Nouroula sant naa ko bu baax sama xarit Jamil maa ngi lay sant bu baax Pate Cissé borom Espagne maa ngi koy sant bu baax Pate Chéri Aïcha maa ngi koy sant bu baax jàpp na si lamb ji bu baax a baax Pa Tunkara maa ngi koy sant waa Conkisi ñoom ñëpp maa leen sant bu baax waaw aw ma seen fay Seyba Ndiaye maa ngi lay sant bu baax a baax Yeya dafa am sama benn xarit boo xam dafa nekk si ay natt Yeya maa ngi koy sant bu baax Yeya ba maa ngi koy sant di ko ñaanal yàlla tegal ko natt bu mu ne mu génn gaaw fekk suñu bu baax a baax Seyba Ndiaye maa ngi lay woo si lamb ji bu baax waaw Omar Bass maa ngi lay woo bu baax a baax Omar Bass borom Thiès maa ngi lay woo si lamb ji sa lamb la Abou Sy futur maire Cameroun maa ngi lay sant bu baax sant naa ñëpp 54 ASC yëpp sant naa leen sant waa Guédiawaye yëpp di woo non à la violence lamb ji woowuma kenn ci jëli fu jàmbur woowuma kenn ci agressé ci fu jàmbur dem stade ci jàmm ñibbi si jàmm open presse bi ni mu jeexee ku nekk ñibbi si jàmm dimanche ñu defee ko noonu ñun xamuñu violence ñun ay français lañ ñu tàppeel nangu nañ loolu waaw di sant tamit borom saret yi mafia Sañ Tabañ bi bax ñoom ñëpp booy sant naa leen bu baax képp kuy dawal cak-cak ñëpp sant naa leen waa gël tàppe tamit sant naa leen bu baax waa amoo siis gars yi organisation bi sama booy organisation bi sant naa leen bu baax a baax Ahmed Aïdara maa ngi koy sant bu baax a baax ak kii